xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Baye Cheikh Diba moom mi di doon opposition bi di leen xam nag daal moom mi nekkul benn yoon responsable ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci régime bi fu weesu ci wàllum finance moom mi bi mu jàkkaarloo ak li nga xam ne nag opposition bi daal nañ ko koy giñ muy ay accusation yoo xam ne yëkkati nañ ko daal koy teg ci kawam muy ay jafe-jafe yoo xam ne amoon na ci régime bi passé rawatina nag ab budget boo xam ne dañ ko falsifié woon muy ay falsification budgétaire ci ancien régime bi fi jógee ministre des finances et du budget Baye Cheikh Diba daan nay leeral mbir yi ak position am daal di intervenir ci week-end bi ci vote des lois des finances rectificatives bi ñu doon amal ci atum 2025 moom mi nag daal mi ngi rejeté bu baax a baax implication personnelle boo xam ne am na ko ci session bu doy waar bi nga xam ne amoon na ci finance publique ci jamonoy Macky Sall muy xam leen nag daal man mi nekkuma responsable ci yooyu yi nga xam ne amoon na fi moom mi nekkoon doon liggéey ci ministère des finances waaye daal ba tey moom Baye Cheikh Diba mi nga xam leen daal di tontu député de l'opposition yi nga xam ñoom ñoo koy giñ mbuur moomee daal di xam leen ni moom mi jamono boobee lañ ko doon giñ daal laalewu ci taxawu ci benn yoon moom mi nekkoon directeur de la programmation budgétaire mu nekk poste boo xam daal na koy occuper lu jiite ab nomination am en tant que ministre waaye ba tey daal ñu daan ñëwaat ci parcours am moom mi ministre bi ginnaaw bi nga xam ne daan ne nekkoon conseiller technique auprès du directeur général du budget lu mat ñetti at ak genn wàll ginnaaw mu daal di nekk conseiller du ministre des finances chargé des grands projets de l'État ginnaaw ba nag mu daal di coordonner les relations avec le FMI maanaam Fonds monétaire international neen nag daal ci fi nga xam moo di seen gët ñoom ñi jàpp nañ nag daal moom Baye Cheikh mi dañoo jàpp ni dafa bokk ci xew-xew yi nga xam ne amoon na ci réewum Sénégal muy bor yi ñu nëbb ak yu ni mel waaye daal Baye Cheikh moom mii nag daal nee na critique yooyu ñuy def di ko jëmale ci kawam loolu yi ay mbir la yoo xam ne rek yu ñuy def la te teguñu ko fenn waaye nag daal moom mii mi nga xam ne ni mi ngi woote ñu daal respecté li nga xam moo di fonction publique sénégalais yi dañoo war a respecté li nga baax a baax li nga xam ni moo di fonction publique waaye rawatina nag agent yi nga xam ñoo nekk ci ministère yi ministère des finances et du budget loolu yi la daal di xamle waaye ba tey nag daal mu daal di xamle ay témoignages yoo xam sax daal na koy jot ca parlementaire ba ministre nag daal mi nga xam ne ni ñeen ñi daal nañ koy félicité ci kanam assemblée nationale bi daal koy wax daal moom mii moo nit ki nga xam ni moom la ñuy soxla ci jamono ji bërëb ba nga xam ni fa lañ ko daal di teg waaye daal ci ak gàttali kon Baye Cheikh mi daan na ci raxas ay loxo moomu set wicc ni xew-xew yooyu ñuy wax taxewu ci laalewu ci bourse de sécurité familiale le nouveau régime passe à fin à l'action maanaam ci débat d'orientation budgétaire bi di DOB bi le ministre des finances et du budget Cheikh Diba daal dina ñëwaat ci question des liquidités territoriales rawatina lu jëm ci relance des bourses de sécurité familiale ba tey daal moom mi nga xam ne ab loi des finances rectificative daan nay am muy ab LFR loolu yi nag daal di waajal ab enveloppe bu toll ci 13 milliards de francs CFA ñu daal koy jëmale ci boobu le programme ba tey moom mi daal di xam ne ab liggéey bu am solo ñu ngi koy def ngir nag daal di mise à jour registre national bi unifié muy RNU waaye nag daal ba tey ñoom ñi wax ne ñi ngi superviser boobu le mbir Agence nationale de la statistique et de la démographique ANSD mu nekk nag ab mise à jour boo xam dina tax ba ginnaaw ba après li nga xam les ko daan na koy jàllale ñaar mën a xam ñaata nombre de ménages maanaam ñaata famille ñoo mën a bénéficier wu ci loolee maanaam ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh Diba ba tey mi ngi fàttali daal programme bi dañ ko conçu maanaam dañ ko defaroon ci atum 2018 ginnaaw 5 ans ginnaaw ba nag ñu daal di poser ab interrogation de fonds ngir dañuy continuer accompagner les mêmes bénéficiaires war a soxla tijji yeneen dispositifs yu bees loolu yi lañ daal di laajoon waaye daal ba tey kon concernant lu jëm ci mbirum finances locales yi décentralisation daf ci daal di am ministre daal nay xam ne nag daal budget des fonds yi nekk ay fonds de dotation et de la décentralisation et des fonds d'équipement des collectivités territoriales yooyu ni daal nañuy évoluer positivement comme ni ko les éco daal di bindee waaye ba tey nag ñu daal di soulever benn problème mooy problème de répartition au sein du comité national de développement des collectivités territoriales des dysfonctionnements ont été relevés notamment des acteurs oubliés dans la distribution des ressources des ajustements selon lui muy xam ne daal loolu yëpp daal dañ ci amal ay collaboration ak ministère des collectivités territoriales pour corriger yooyu lay écart loolu yi lañ daal di xamle Ousmane Sonko di xam ne ni yàlla rek moo xam li tax nekkuma président daal di recadrer opposition bu baax a baax ci déplacement bi ma defoon ci Sine Ousmane Sonko daan nay profité ci rencontre bi nga xam ne amal na ko ak communauté sénégalaise yi nekk foofee ngir dresser bilan bi nga xam ne visitam daan na koy am daal di lancer nag ay pic opposition bu baax a baax
le premier ministre daal nay fàttali nag daal nekkul koo xam ne moom moo gérer levier du pouvoir yëpp man daal moom moo yor nguur gi mun nag daal bu nekkoon man rek maanaam yu bëree bëri tey daan nay daan na fay yem maanaam wax ju bëri daan na fay yem kon mi ngi déclaré nag daal moom mi Ousmane Sonko daal koy wax ci wolof daal ne ñi nga xam ne ñoo war a noppi ñoom ñoo nekk di wax ñoom sax ñu ëpp wax ba tey moom Ousmane Sonko mii daal na koy jeexal daal yàlla rek kon moo xam lu tax moom nekkul président Thierno Bocoum di alerte ci dérive autoritaire yi mu jàpp ne Ousmane Sonko daf koy daal di def le président di mouvement Agir Thierno Bocoum daal na réagir bu baax a baax ci kàddu Ousmane Sonko yi ci ab vidéo boo xam ne ñu ngi koy publier bu baax a baax ci réseaux sociaux yi ab extrait boo xam daal chef du gouvernement bi dafa xam ne ni yàlla na rek moo xam lu tax nekkuma président su ma nekkoon président de la république mu ne nag daal dañoo nekk ci réew moo xam ne ñu wërta wax rek ñoom ñooy wax mu ne bu nekkoon président ñooñu ñëpp dinañ noppi ci am note boo xam Thierno Bocoum daan na ko publier lundi daan nay dénoncer ab déclaration boo xam daal graphisme la ko jàppee ci ab premier ministre boo xam nag daal mu yëkkati kàddu yooyu di ko wax mu dem sax ba jàpp ne loolu daal dafay def référence ci wàllum dictature boo xam ni daanaka dafay yàq démocratie ba tey moom monsieur Bocoum mii nag daal dafa jàpp ne loolu yi ab dérive la boo xam ni ab dérive autoritaire la ko jàppee mun nag daal nekkul asaar bu ñu gisee rapprochement yi nga xam ne ñu ngi koy def ak régime bu bees bi muy nuroo ak régime militaire yu AES yi maanaam daal jege gi nga xam jege wantoon nañ ko kon waaye ba tey daal mi nga xam ne ni parti communiste chinois bi tamit maanaam daal ak AES ak sax li nga xam ni moo di parti communiste chinois moo di bu ñu gisee jege gi nga xam daal jege nañ ko loolu yëpp daal lii moo koy wane ba tey ancien député bii nag daal nay xam ne ni lii ab aveu la boo xam nag bu révélateur la Ousmane Sonko daal koy xam ne nen nag daal Ousmane Sonko mii nag daal nay xam ne implicitement que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi construire un frein à ses velléités waaye nag daal yàlla rek moo xam te mi ngi sàmm réew mi bu baax a baax waaye nag moo nekk choix am manifestement c'est pour un président capable de limiter les excès de son propre premier ministre a conclu Thierno Bocoum kon Thierno Bocoum daal foofu daal tëjee Popinier Kër Yërmande Ndella Madior daan nañ koy envoyé ci ab jugement ci kanam tribunal correctionnel Ndella Madior Diouf ak ay ñi nga xam ne ñoom lañ ko giññalool boobu les mbir daan leen envoyé en jugement devant le tribunal correctionnel loolu yi les Échos moo daal di xamle ci xibaar bi nga xam ne daan na koy joxe altine fanweeri fan ci weeru juin atum 2025 ba tey journal daal mi nga xam ne le magistrat instructeur daan nay abandonné leen ci ay charges yi ñu leen doon toppee waaye nag daal yenn yi mu daal di koy retenir waaye ba tey daal ci loolu yi mi nga xam ne daal nañ koy placé woon sous mandat de dépôt depuis lu toll ci fukki weer ak juróom-ñett maanaam 18 mois Ndella Madior Diouf ñu ngi koy toppee li nga xam ne moo di homicide involontaire faat bakkan ci ñàkk koo tey traite de personnes exercice illégal de la médecine maanaam daal di jëfandikoo ci wàllum faj loo xam tegoo ko ci yoon privation de soins ayant entraîné de soins ayant entraîné la mort maanaam daal fexe ba xañ nit ki mu faju ba loolu daal tax mu daal di génn àdduna obtention frauduleuse de certificat d'élimination maanaam daal am kon ab certificat ngir mën a suul nit ki ci loo xam ni jaarul yoon mise en danger la vie d'autrui maanaam daal dugal nit ki kon dundu doomu aadama ci ak guute ak exploitation d'une pouponnière sans autorisation ak kon am ab pouponnière boo xam ni amul benn autorisation mbir mi dox ci diggante Yérim Seck ak Aminata Touré Cheikh Yérim Seck daan nay tranché ginnaaw ab plainte boo xam ni ki nga xam ne moo nekkoon premier ministre bu Sénégal daan na koy defoon loolu nag daal ñu daal di koy àtte ngir diffamation ci kanam tribunal correctionnel de Dakar mercredi 26 février daal di joxe verdict bi 4 mois plus tard juge bi daal di relaxé journaliste bi daal di koy débouté waaye tamit ancien premier ministre bi daal di demandé ab version bu toll ci 500 millions de francs CFA ngir dommages et intérêts les Échos bi joxe information bi daal mi ngi fàttali ni Mimi Touré daal na demoon ci justice contre Cheikh Yérim Seck ginnaaw journaliste bi ba mu publié sur Seneweb le 20 octobre 2024 ab article daal ci bind miskinère de trio Diomaye Sonko Mimi contre Macky Sall ba tey loolu yi muy affirmé nag daal ñoom ñii ginnaaw ba dañoo amal ab réunion ca palais présidentiel ba waaye objet bi nekkul woon leen dul trouver am moyen ngir empêcher président Macky Sall mu daal ñëwaat ci réewum Sénégal waaye nag daal mu ni moom mi Macky Sall nga xam dip mu daal ñàkk mandaam ba tey dafa génn réew mi dem ca Maroc dañ doon ban ko mu daal ñëwaat ci réew mi Cheikh Yérim Seck ba tey daal muy wax ni le chef de la diplomatie sénégalais Yacine Fall moom mi nag daal moo nekk di dunduloo calvaire ah Macky Sall moo ko dunduloo calvaire waaye ba tey moom mii muy wax na daal daanaka rek muy yëkkati ay kàddu tamit di ko teg ci kaw gi nga xam ni moo di Mimi Touré procureur de la République nag daal dafa sàkku ñaar tëj ko 6 mois de prison yoo xam ni sursis lay doon waaye nag daal juge bi topp ko ci benn yoon. Signe de soutien à la Palestine recadré El Malick Ndiaye le député du Pastef contre-attaque
El Malick Ndiaye ginnaaw ba député bi ñëwee ci assemblée nationale di wane ab signe bu wane ak jàppaleem ci Pastef mu daal di koy recadré mu nekk nag daal ab passé bu doy waar bu amoon ci assemblée nationale ba waaye tamit nekk révélatrice des tensions autour de liberté symbolique à l'hémicycle. Puis je prends remarque du ministre de la Communication El Malick Ndiaye qui a suggéré lors de l'examen de la loi des finances rectificative LFR de ne plus aborder des signes distinctifs à l'Assemblée nationale. Le député Salou Dione a tenu clarifier sa position. ginnaaw bi ko El Malick Ndiaye tere daal ci ab communiqué boo xam daal na koy jox l'AS moom mi daal ne défendre boppam bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee ne nag daal nay xamle ni biñ ko xamee ne dafa enfreindre li nga xam moo di loi ou porter atteinte à la solennité des institutions moom mi nag daal nay fàttali ni ñi nga xam ni dañoo bëgg di gis institution sénégalais ñu daal leen décomplexé waaye débarrasser des barrières yu mu jàppale daal moom mi dafa constituer à des entraves à la liberté d'expression mu jàpp daal dafa am ay habitudes yoo xam nag daal dañ koo dond te nag yooyu nikkul daal yoo xam ni ñun ñoo ko moom loolu daal di argumenté ngir état yi ay propos moom Salou Dione mi nag daal nay évoqué le cas de l'Assemblée nationale française fi nga xam ne daal porte fa ab nga laal fa ab signe distinctif dañ ko fay tere mais foofee ay député ñu nekk nag ñu daal fay tere loolu yi kon la jàpp daal mbir la boo xam ne dañ koo dond te kenn waru koo tere moo tax mu jàppoon ni mën naa tax lu ni mel kon drapeau Palestine ci assemblée nationale bu Sénégal ngir wane ak jàppale ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf